كمان ñu def fatiha ñu def salatul fatih wala salatu ala nabi bu way man ñu santé ko yalla julli ci yonent bi def ko adiya sallallahu alaihi wasallam buñ ci paré ku nekk ci ñun def ci ya latif juroom ñent yon mu nekkal ñu xewal aduna ak al-akhirah aha bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جزا الله عنا نبينا وحبيبنا وشفينا عند ربنا سيدنا ومولانا محمد رسول الله عليه السلام الله خيرا كما هو أهله بحق لا إله إلا الله يا لطيف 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 الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد هذه هدية بفضل الله منا اليك يا رسول الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدتنا باجابتك ودعوناك كما امرتنا فعجينا كما وعدتنا يا ذا الجلال والاكرام انك لا تخلف الميعاد يالنا نيو يالا نانغول جاهي سيدي nit ku bax la nit ku yiw la mané sama grand la sama xarit la sama lepp la mak mom yag nañ bu baxa baxa bax limako limay wax ni xamnako depuis 95 lañ xamanté mak mom chaque jour ñu daan gisanté sama magu bop la ta ku bax la ku bax la ku bëgg diiné ñi ngi sant nak ñi fi nek ñëpp vraiment di wax né élevage li rek motax mu neex ndax li tax mu neex moy bu ndaje mi ñëwé kilifa yi ñëppay ñëw bu doon yëru yëfu goné kessé man nañ na li amul ndariñ waye nak wax deug yalla sa ñu gëyeso gis kilifa yi nga xamné ñom ñoo fondé lepp défar lepp té boba légui ñu nekk ci diñu ci dimbali dañ leen di sant bu baaxa baax di leen ñaan ngeen guddu fan gën fe yag bu baax baax Cheikhul Khadim jëre ngeen jëf mbokk yi ñi ngi leen di ziar dañ jox sunu wacc way tay nak jot amul temps bi dafa xat su ku nekk bëggee wax fi lañuy yendu té baax mënul passé ya baax si Moustapha ñi ngi leen sant di la gërëm ci initiative bi nga def ni limay wax moy aduna ku yokul da nga wañi té yow yok nga kon ma sha Allah yalla nek sa ndiglay yalla nek sa ndiglay tax ndax man pap gey mi moma la presenter motax ma xam la pap gey mi moma ko presenter bi xamanté ba légui dara ñaaw ñom vital ñep ñep ben lañ ñu ñep ben lañ ci level dara ñaaw kon dal ñi ngi lay sante di la gëreum di wax belzel bi yalla na rap te nga rapal ko yalla nek sa ndiglay yak sa njabot jey jef wa assalamu alaykum mbolo mi ñi ngi leen nuyu yeen ñep di leen ziar xam nga li ni mom amul len lu ko gëna mëna sédd xel te boko xolé ci ben mala la juggé fi ne tay ji da ngay gis ko xamantene mënon def ñaari at yo xamantene gisante wu len wala ay yité yeen top na len ba gisante wu len
tay ji di ngeen gisene tay di ngeen namante te dara ñaaw fi nak day rafet rek neena élevage amul lu ñaaw bép ku ñew ci yow dila defal wax lu ñaaw wala leneen bay lolu mu dem yalla dalay fajal toujours ci kanam ngay nek jarul fayento parce que mbir mi ci bobu mo barké barké go xamantene dépassé na légui fini ñi waxé lolu man dañuy wax ni toujours élevage fu mu toll fu ne ci élevage ñu nan jaay lañ ni nangam nangam dama leen mëna nek parce que élevage bi man buma xolé mag ñima fi fekkon parce que man fekk na fi ay mag comme ñoo ñuy wax nonu ay ñom pa mor faala ay ñom pa kifa ma sobon lool nak nek seen biir ay ñom pa ibrahim dug seen biir xam ci bëla bi lu bari ci ñom mais wax deug yalla li ma mësa gis moy lu rafet di nga gis ben mal ki jënd ko ñi ñepp bu ko ci ñëk ko ci am doom té waji mo koy jënd and bobu ñu don rafeto nak ñom danaka bo dé sét tay ji mëlepp lu fi way mëna def lu ñaaw sax lool da ko fank ba lool do ñu ko gis ñi ñaan nak élevage bi tamit ñu gën ko fonk def ko ñu ko wara def parce que man mi danaka bi nga micro bi may wax ni danaka ci aduna micro ma ko ñëkke té ci élevage dañ mo ñëkke jox ma wax ci xar matar mom matar bi nek rts ndik mo jox ma wax ci xar mo tax duju say ma gisee daf may wax té man lool rek dafa doy feex matar fu ma tolé fu ma séné né ko def yeta la ngi né nangam ak nangam borom nangam ak nangam xam nga loolu sedd na ci xol té li ni man dama gëm dara mënu ko wessu jaamu yalla bu maga la parce que aduna mom lepp luy bolé jaamu yalla la du ñak nak yu sew sewan du ci am wayna suñuy bax bax ci jurgi ëpp fuuf li ñuy def ci aw safan ndax ki nga wax sank deg na ko nga ni da ngay gis ko xamantene day rafatu di gorgorlu bay xontu xar soko mënul encourager baye ko la mo am su la ney nak mo ya may conseiller ah nga ni ko kañu waxtane ni lolou mo élevage nit ki bu ko fekk élevage bu ndaw rek nga bëkk ko sikkelal dedet su la joxe nak bopam nak bané yow mala wul wax deug yalla lu muy defati dina la ci duggal mo dama damay wax ni xar bo xamantene jënd si nako wala def nañ ci tractation ba paré ba muy bëgg soti man oma ci xalaat loolul ñaanal borom barki fek top ci parce que loolu mo ci am solo lu ñu xass ba jënd ba paré mënu do jé yalla mo néwon ki ni alalam ji ki la koy jox té ki xar la koy jaarale bu ko jaarale won ci xar sa mënu ko jaarale jëne mais loolu lay am comme loolu nak am na ba paré nañ ko rafetal rek xam ni barki ñaanal ko barki ma bañu guddal kaddu gi goma waxtu bi ité xawna bari ñu ñaan yalla defal ñu jam bañ téwé ay téwé deewi nuy comme ni ñu waxé bergerie bi nek ay tolu kene parce que man tay ji sax yex nako yek mais abbas bi ma ñëwé na ma ah moustapha abade waxon na dama tay dag suma yité yépp nek ka lool mo mënu ma tay ñaak baña téw parce que ñi ñëpp sama colère rek man danaka élevage ay colère rek la ci am xawma fenn xaarma yalla yalla ñu yalla defal jam dolu ñu sutura li ñi seenu ci élevage yépp yalla defal ñuko mu rafet jërëjëf ta dafa nek kana mas'ulan dina ko wax nak tay ngeen deggo papa mi bima duggé ci élevage mom ak sama soxna ñoo lan may xari lek suma voyager mom mi moy ñew mok sama soxna ji len may lek sama soxna avorté na ndax sama élevage mom mi nek ci yalla dafa né man la yaskuru nas la yaskuru allah ku du sant nit bo sante yalla yalla soxla wul té élevage dafa am ñu bax ñi fi né ma bëgg ñu roy ci ñooñu li tax mané ñu roy ci ñooñu yalla dafa né inna ma amwalukum wa auladukum fitnatun sen alal ak sen do ak sen dom ñoo sen toona aduna té élevage bi té alal ji nek dem na ba bëgg yaq élevage bi ndax té kenn mënutul xamé gorñi ci élevage bi da nga gis ko xamné day wëru fenn di jaamu yalla di cham dina jaay sax nit xaar ñu sikkel xaar bobu te bari na fi yeen xeyena ma gëna xam ta nak yalla kat bamuy tag muhammad alayhi salatu wassalam ci jikko lako tagge te élevage bi ñu ma wax yalla dafa ne watilkal ayyamu nudawiluha bayna nas kep dina seedu ci élevage bi muy xalaba muy mag ma ak ku mëna don bul buy tourner la rek day ñew lu ci way sonn dang ci jaruñu ken mënu ci dara bo gisee ma wax lolu manam dafa am yo xamne bu ma ko nit defale bi nit ñi toge dina ko wax deug la mom ak sama soxna gërem na len sant na len pour ma wax ne élevage bi amna ñu bax yeen say day jël ci alalam kenn mom jox ma ne ma defal ci dara ji barke rasulullah en yalla bu kan la seigne moustapha bayna touré mom dayen bayna wallahi alazim suñuy def yeen jang yi wallahi alazim day jël alalam def ci nama lo rek la meuna am ci aduna def ci manam nak daf manam bëgguma ko won wax waye nak dama amna ño xamne dama bëgg ñu xam na amna ñuy def lu baax
nan len roy te yalla tax waaw ku bax nga ni lolé djugom pap gey nak kuma sonal la xamna ni sonal nako waye amna benn bis biñu bëggé waccé miftah fi amna ñuko féké bama jëlé chèque bi ba joxoko mu bëgg téki téré bi manako téré bokay téki chèque bi du dugg waaw xamna ni chèque bobu mom ci élevage bi seigne moussa yalla na yenen top ci rek ci barki ney moussa fa di sante ñep di gërem ñep aussi ci bismillahir rahmanir rahim jéxala nañ ko ak alhamdullilah rabbil alamin donc dañuy sante yokkat sante Moustapha mom ku bax la mang koy wax pap gey man pap gey bi Moustapha duggé ci élevage bi mom moko indi kër ga té depuis bobu nak sékk nañu lu bari ci mbir yu bari ku bax la waaw ku bax nak fa la mëna yem waaw fa la moy samam bi donc dañuy def yéw rek ñaanaat teñ mbir mi waaw yalla defal ñu jamm barké bi nga xamné mom barkel na ba paré mom kay dañuy ñaanaat rek affaire yi gëna barkel ñi fi nek ñep seen mbir gëna barkel ñu guddu fan nak ñu yag gungante ñu guddu fan parce que fi amna lo wax fi ñu bax rek ñofi dajé dé élevage mom bu len gis lu ñaawli defena aduna nak mënul nek ci lu bax kessé mënul nek kon du nek aduna il faut muy am ñaawteef mais ñaawteef fi nak toujours nak li bax li na ñew ëpp ñaawteef fi ëpp ko doolé xam nga xamna ñaawteef ba du feñ donc lolu mom mo am solo waaw mais fi mom defena ay nitu yalla ak fi sax waaw parce que amna legui ko xamne tuduna ko lolou mu def nitu yalla rek moy def lolou waaw ak kenn te du kenn mo fi ne de fi ñi fi de bari nañu de waaw donc dañuy ñaan yalla ngir mi yokku lolou nek affaire yi xar yi prétexte la xar yi mom il fallait xar yi jaar fi ñu xamanté jëflanté lu bax il faut xar mais legui dépasser nañu xar yi dañu dépassé xar yi bu baakha baakha baakh motax nak lolu dañ ko wara sam bu baakha baakh dañ ko sam jappante bi sam kolere bi sam jëf ju baax ji jëf ju rafet ji nañu sam lolu sam suñu diina sam suñu ngor lolu am solo lu dess yi bay tiaxan la yalla ñu yalla defal jam seigne moustapha yalla ñu fi jam wagnu ci bi jaahi sayyid wujud ñongi ziar ñep di fédali kolere bu baax ñu defat fatiha salatu ala nabi a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم جزا الله عنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا عند ربنا سيدنا ومولانا محمد رسول الله عليه السلام الله خيرا كما وعلوا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا إني أسكنت وادي خير ذي زرع عندك البيت المحرم ربنا ليقيموا الصلاة يقيم الصلاة فجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات ربنا إنك تعلم ما نقضي وما نعلن وما يخفى على رئيس ربي إني هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك أنت السميع العليم ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ويوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأضرار والآفات وتحدي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجات وتبلغنا بأقصى الغاية من جميع الخلف اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على حق قدري قدري ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امنا كوسي جودو جودو نك سامبيون نما كو جوخ
waaw xana am contentement rek am yeg yeg aussi bu reuy xam nga tay élevage mom man dama yag wax ni ku yokul rek yow ya wañi te li yokutale yokuta élevage parce que gis nañ ni à chaque fois gaay ñi ngi innover élevage bi lan lañ koy innover moy dañuy liggé ay bergerie yo xamni vraiment dañuy dem ba nit ñi naan est ce que li du ay xar rek mo ci wara nek alors que nak lolu jëmmal élevage la té élevage képp ko xamni yang koy jëmmal rek man pour man yang koy yok donc rawatina aussi seigne moustapha ba nga xamni tay ku melni mom ci élevage am djégu yu bari yu mu dox ci élevage ak yu yaatu yu mu dox ci élevage su démé ba tay défar bergerie bu tolni wo éleveur yépp ñu dajé vraiment muy inauguré bergerie donc duñu def lu dul rafetlu ko duñu def aussi lu dul am ci contentement bu wër di ñaanal diko ñaanal yalla rek mu jikko mu doon bergerie bo xamni vraiment bergerie bu juddulu ay champion la ak ay champion donc am ci lu kawé ñortam diko wax ni nak vraiment am nañ mbekté contane nañ té suñu xol sédd na ci ni biñu ñëwé rawété nañu fekk suñu mbokk éleveur yi nga xamné vraiment man suma leen gissé rek sama xol da fay sédd parce que man à part sama liggéey awma leneen luddul élevage suma safonté ak sama morom éleveur rek sama xol da fay sédd di am mbekté bu baax di contane ci aussi bu baax yoy tam di giss ni yow élevage bi giss nañ ci taxaway biñ ci def parce que à chaque fois fuñu dem événement bu am dañuy giss ni yaangi ñëw ci événement bobu diko couvrir bolé ko dacc sa ay ciona dacc yenen ak yenen yo xamné vraiment kenn mënu ko wax rawatina aussi ñom père khasim rawatina réseaux sociaux yi nga xamné ñom ñoo nek vraiment ci élevage bi di dundal élevage di jëmmal élevage ñom damay wax ni ñom ñoo jël élevage ci 1 yobbu ko ci 20 wala 30 parce que ñom li yépp ñom la ndax bu doon tane dañuy nek suñu kër di def té ñom biñ ko génné bu boba li ñuy def danaka do am jariñ mais tay ji à travers même réseaux yi à travers sen caméra yi à travers lepp lu ngeen di def vraiment dañuy gis ni élevage bi yobbu ngeen ko vraiment high level quoi donc lool nak ñi ngi leen ci sante di leen ci gëreum di leen bëggé di ñaan yalla yalla nañu yalla di dajalé sa suné jamm di xew sa suné ci kaw ci kanam ci lu baax sama impression moy di rafetlu liggéey bi mu jotta def di wax vraiment fu ñew xamné sagal na élevage quoi parce que li mu def ni tay ku fi ñew da ngay bëgg xar té ñun ñi aussi am nañu avisage dans l'avenir def lu melni mom seigne moustapha bara lune bay limu def ñom c'est à suivre ñi ngi leen di sant di leen gëreum élevage tv ma ngi leen ziar di nuyu grand aline bay di la jox sa wacc way di nuyu wa kër gi ñep nak aline bay def na li content dong la parce que ki nga xamanté ji ba dara doon dara yaak mom la won nga ñëmelo ko bam duggal defal li nga xamé ay centaine de millions la ngir xar rek ba paré nit ñi fi ñëw éleveur yi fi ñëw contentement bu reuy la parce que tamit nit duggal na ci nit dara demul fenn mais nit duggal ci nit dara yalla moy def mu antu dañ koy santé yalla di ñaan yalla def mu barkel ay yenen daana genn fi ku ci melni miftah fi la genné yow xam nga lolu té lepp rek moy manam élevage té musuwa dafa baax man duma japp nit lolu parce que nit musuwa nit ku baax la nit ku oyof la man de toute façon day jek sa yi ke téléphone wooma té nek ak papa nek ak xalé gëna nek compliqué ñun fu lañuy dugg mais musa wa xolul lo té li tamit day dundal élevage pikine dañ ci contane di am fierté yalla def fi jamm baye sam xari ay yenen daanan juddu fi yenen daanan di fi ñew contentement la dal parce que nit duggal na nit ci nit dara amu ci li mais li yépp mu def ci bitse bi yépp sante yalla muy nit ku baax aussi di nit ku labir nit ko ayef nit ko xamé amul ben problème man limay cheikh xam Moustapha sax du cadre xar defa day jek say wo boy li ak li ak monako señ bi duma neex la xay tontu te mo na japp mer mais nit ko bax la nit ko ayef la te defena bam jappé ba légui bayul te lolu askor do nga ko mën fierté la parce que tamit nit nek ci dara am ci avancement ba nga gis ni parce que lim fi def tay Aline Bay dul ndaw lim fi def dul ndaw mo lako def fenen mo na jël xaar bi def ko ci terrain wolu mu def ci ay njabotam leneen ak leneen mais ci ay xar la ko def dundul élevage pikine te yag na sey dox nak tamit parce que ma ngi fatelako Moustapha bi ma ngi mi ñeuga genn foaro adam moy classé teung 3e moy nday anta ma ngi ko ñi ngi andul jinde ko ci mam gorsi la ma koy nuyu à passage bo ba legi bayiwul te mom xar bu baax lay dund mom bu rafeté baax mom jaral nako lu ne dañ ko ci fi dañ ko ci encourager nak parce que xay dafa sax ci xolu borom ki ngay jël ki nga jël sa xay duggal ci li muy am fierté duggal ko ci di xaar yalla ba yalla def li gën koku da ngay sante diko gëreum di nan ko limi def ni ñu ko ci encourager baax baax ñi ci ginaam diko dolel aussi tamit
parce que lo nga ki nga xamné day dundal dara il faut ñu doorel ko jappal ko soutenir ko taxaw ko parce que ben loxo kesse du yëngu ñukay ñaanal yalla defal ko jamm sam ko sam njabor gi sam xari ak yépp mom sam way la borom bax la sama nit la waaw mbay xam nga ku fi baye ñëpp yow ñu la yow ya ma doy koku lo koy def dang koy japp dolel ko jappale ko mom tamit mu jappale ñi mu wara jappale yow tamit ñi nga mëna jappale nga jappalen parce que élevage bi toll la rek ku ci ndey bay sa war ku ci ne day bay sa war ñi nga ñima jaaral ñepp ku ci ne ma ak ñom suñu amé ci ma ak ñom légui la gëna link bi gëna dox ku ci ne ma ak ñom légui la link bi gëna dox légui la jamm ji gëna am déggënte bi légui la gëna am té dara ñaangul parce que élevage moñu bol té duñu daxalé élevage lepp teranga la amu ci kenn ko xam tay ji lu ñaaw nga ci dund ak nit da ngay dund ak fexé dund ak nit parce que élevage yagul carrière xar yagul ndanan yagul da ngay fexé le tout bo yoré ndanan yi ngay nekkal ak demb ak tay nga nekk ak ñom parce que géré ndanan moy yomul parce que ku nekk ngay dégg version bu ngay gis ku ngay gis da ngay fexé ñi nga don andal demb fexel ba géré len buñ mer ta yow do mer te del dégglu sen conseil parce que ku dégglu sam couleuré da ngay joom elfa da laaj ngay am ko xamni ku la koy andal ku xam ba pare munul far ku xam ba pare yene la xam ba pare yene la lolo am solo parce que amna ñoo xam tay ji ñoom dañuy xol manam yow li la jëmele kanam man damay xol tay ji li nga xamni mo la jëmele kanam parce que xar bu rafeté wala mu bax sa tour lay tuddé diwo ji non xar bi wala diwo ko defalon li wala fi la juddo lol fiyete la si mu fek moy ki nga xamni da bëgg xar nak lay wax lol fiyete la si ñoom man ma jël la xar rek xar bi am dam rek lol dama contane sama contane du xair dar mais lol rek dafa reuy ci xol parce que man xar lay dundu buñ déné bu may jox micro may wax ni xar la suma déné bañ may wo fenn fi wala may ñoy gis fenn fi xar la kon dama koy santé yalla te xar la yalla téral nañ ki gëna japp gëna gor gor gëna bok nday gëna bok baye parce que ñun lol rek lañ am ñu gëna liggéey nak waaw loolu am solo wa Aline Mbaye ma lay gërëm di contente ma ci ñëw bi ci émission bi lépp di la jaajëfal yow tamit ngay suñu grand bu baax yagg ci xari def na bu ma lay xam boobu moom xam naa ni li nga may wax rek asif bi moo ko génne di nga wax te ba may ba ma lay xam moom boobu ba man booy laa boobu ba léegi dara ñaawal yow tamit ngay nit ku baax nit kuy dundal élevage fu élevage ne yaa nga fa yalla na yalla defal jamm yalla yagal ta taxaway ci élevage defal la xewal yu sax ta taw dak ci barki yonent bi barki cheikh mohamed bar mbake ma ngi beugé ñepp nak ci rafetlu bu fekke wax ji amna lu fi deung man la bu fekke amna lu ci jup yalla la contant na wa contant rek limay élevage lebal la ma ñaan yalla fay len ko nak ci sama katan gu neew gi ma lot lol pour fay len ko waye élevage ñepp baax élevage ñu loolen fekk ñoom xar mo leen ñu ñor dara loolu la leen xar ak jàppalante ak dimbalante kon daal wa dëgg yàlla élevage bii day élevage boo xam ne la jàppalante bi daal am na fi jàppalante bi mooy lii tey ñu ñëw bésari bi ñu koy ubbi ñoom ñëpp ñëw tey kenn xaju fii kon nag maa ngi leen di sant ki ñëw ak ki ñëwul ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen xam na aw ma seen fay yàlla mi yor fay bi yàlla ne yàlla fay yéen ñëpp yàlla mi nga xam ne ku mu fay sa xol sedd yàlla na yàlla fay ñëpp képp koo xam ne yor na benn donte sax benn box la rek yaa ngi ca rek yàlla na la yàlla tuur wërsëgam ak barkeem ak xéewalam ak yërmaaneem si sa yow ba nga am ci ay champion judd ci ay champion li nga ci bëgg lépp nga am ko ci bi xormati sayidina Mohamed wa salim kontaan naa bu baax kontaan naa bu baax Aline tamit yow tamit kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax maa ngi lay bàyyee yàlla yàlla na la yàlla fay ndax yàgg neen man ak yow waaye nag yàlla mi yor fay yàlla mi yor xiiwa yàlla na nekk yàlla sotti fay la sa xol kontaan naa bu baax a baax maa ngi leen di ziar bu baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf.